caaxaan yu bëri aujourd'hui yoo xam ne xew na sama classe gi di ko def ak ñeen ñu mel ni man mag ñi new ñëwoon ci loolu te jàngale ñu loolu donc kon man y a même pas de combat bu ñu bëgg a créer kii dafa bañ yoon yi man tarixa tijaan man Alaaji Malick laa njëkk xam sax Baye Niass bi nga xam mooy sama sëriñ man sama papa mu xaddamu Alaaji Malick la nekkoon imam nekkoon président Jamiya Seydi Hadji Malick bu Dakar yàlla na yàlla yokk ko leer te gërëm ko suñu kër QG wu daayira la chaque jeudi man faa doon nekk fa laa mokkalee Taysiir fa la budda xuruf di ko jàng chaque jeudi di ataaya ñuy tagg Seydina Mouhamad waxtaan après ku nekk dem ñibbi le lendemain vendredi ma xëy dem jàngi ji donc man daayira moo ma nampatal muy benn Serigne Touba sama sëñ moo ma ko jàngal Cheikh Ibrahima Niass téere bu njëkk mu bind muy ruuxul adab daf si joxoñ Cheikhul Khadim ci dimension am ci melokaanam ci moom mooy kan ku dem xooli sama ay vidéo ak samay émission di nga xam toute la révérence que je voue à ku mel ni Seydi Hadji Malick Cheikh Oumar Foutiyou Cheikh Ahmadou Bamba man ñii dama gëm ni ce sont des étoiles yoo xam ne ñoom ñoo marqué àdduna et kenn ku jàpp si kenn si ñoom doo juum te doo réer. léegi lii mooy sama intime conviction. lan moo tax kon am na benn vidéo bu ma mën a citer ndax boobu gis naa ko muy fi ngay waxee ni gëm nga ni fi léegi en tout cas ay jamono yi di ñëw yow da nga gëm ni tarixa dafa war a jeex lu waral nga wax loolu. waaw xam nga loolu moo tax ma ne te li tamit dañoo ñàkk jëfe alxuraan ci réew mi wax yëpp gis naa ay wax yu bëri yoo xam ne de mauvaise foi déjà daggati nañu ay wax yu ndaw a ndaw di ko jàllale pour mën a ut ay renfort yu leen bañal kii wax ci wax bu nekk bu gaa yi dellu woon ci contexte ma ko waxee nañu mën a comprendre la laay wax alxuraan dafay jàngaloon nañu wa in jaakum faasiqun bi naba'in mu ne fa tabayyanu yàlla ne soo leen jotee xibaar bu jógee ci ay saay-saay mu ne leeru leen ko man je trouve inconcevable jamono bi ñu nekk soxna Astou ma gis vidéo bi nga xam ne 15 secondes wala 20 secondes ñu dagg ko ci kenn kooku wax bi lu mu mënti rëy sama bët nag laa wax ci maandu ak ci xel ku am xel laa wax war na laaj ne mais vidéo bi kii ban jotaay la ko wax jox leen ma vidéo complet bi ma déglu ko bu ko dégloo dina leer ci moom dama gëm ne tarixa dina jeex ci àdduna li tax ma ne tarixa dina jeex ci àdduna diine moo nar a jeex ci àdduna tarixa filial la maanaam doomu diine la aaxiru zaman bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale du amati kenn kuy jaamu yàlla ci kaw suuf alxuraanu yàlla bi sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ne yàlla dina ko nangu alxuraan du amati ci kaw suuf gis ku julli dina impossible si loolu la yàlla di tukkilee àdduna loolu nag processus bi nga xam ne mooy processus final bi on va aller vers ça on va tendre vers ça plus ñuy dem diine dina gën a wàññeeku tarixa dina gën a wàññeeku donc man li ma wax ko appel la pour ñu gën a sàmm tarix. c'était pas réducteur. ah oui. appel la en réalité pour gars yi sàmm ndono mag ñi mais du question de faire disparaître ndax man xanaa faire disparaître nag ñoo war a sonn ci faire disparaître saay-saay yi góor jigéen la ñu war a faire disparaître donc sama engouement ak sama combat man c'est contre le mal mais tarixa yi aw ma ci jafe-jafe donc vidéo yi ngay wax yëpp benn par benn ay vidéo yoo xam ne 2016 2017 2018 nit bu xelu sax bu toogee ñu bàyyi ko ba 2024 ñu ne ko vidéo bi Cheikh Oumar Diagne ma wax nangam ba taxaw ne mais pourquoi ngeen soo ma ko wan heure bi ndax lii waxu ko instant bi donc yooyu ñu gis te mu indi coow yëpp du woon ay vidéo yoo benn bu ci nekk soo ma nee li nga wax foo ko teg man la fii laa ko teg lii laa wax te di nga xam ni manqué wu ma benn yoon respect kilifa diine yi. am na bi ngay wax ci mbiru architecture Touba. ci juma yi nga xamante ni ak juma ba sax laay wax la grande mosquée. boobu ban pour situer le contexte. 2018 la woon. c'était dans le combat contre la franc-maçonnerie bi nga xam ne man maa nekkoon porte-parole bi maa yoroon toute la communication du collectif non à la franc-maçonnerie jamono boobu ñu bëggoon organiser Sénégal fii les REFRAM ñun ñoo tax ñu repousser ko waa REFRAM yi jóge fi dem Congo ndax ils devaient se réunir ici au King Fahd Palace. leeralal REFRAM. REFRAM c'est un réseau bi nga xam ne maam les francs-maçons africains et malgaches réseau la bi nga xam ne ñoom franc-maçon dëkku africain ñoo doon ñëw pour tas Sénégal. ñu taxaw ne ñun bëgguñu fi franc-maçon Sénégal ndax jàngale mag ñi ñoom El Hadj Malick ñoom surtout ñoom El Hadj Abdou taxawaay ñu amoon. bu ñu toogee seen ñoom nekkatuñu fi ñu bàyyi franc-maçon yi di fësal ñu ko nous avons échoué ci cadre boobu nag laay wax ne les maçons nous ont infiltrés ñun jullit yi dañoo war a gën a toog gën a bàyyi xel saay-saay yi xam ne sabati diine man waxuma sax suñu jumaa yow fi Sénégal nga wax Makka Kaaba ga sax mais y a des signes de la maçonnerie yoo xam ne fexe nga fa dugal ça suffit pas que waa Makka ay yéefar ay franc-maçon lañu suñu sijaare yi ñuy jullee ñun soxna Astou mais y a des symboles bizarres yoo xam ne gars yi ñu ko siy camlagal ça suffit pas képp ku yor sijaare bi franc-maçon nga suñu jumaa yu bëri
dañoo war a gën a regardant par rapport ak architecte yi ñuy jox ñun suñu ay liggéey ndax seen ndam bu gën a rëy ñoom mooy fexe dugg dans les lieux de culte musulman ba pare jéem fa camlangal ay mbir yi nga xam ne mbir pour saboter suñu foi la donc fii laay waxee donc je n'accuse pas ay communautés contrairement à ce que ces faussaires là ont soutenu donc ñun nous sommes dans la ligne de sàmm ndono mag ñi ci loolu laa mës a nekk. ci loolu laa mës a nekk ci laa nekk ba tey ci laay sax di ko ne nekk. waaye nag yaa ngi wax depuis tout à l'heure que information bu wérul rek. c'est parce que xëy na am na ay bouts d'extrait yoo xamante ne dañ koy dugal parfois pour manipuler parfois à d'autres fins mais est-ce que da nga gis ne wala da nga jàpp ni il y a une personne ou un groupe de personnes autant pour moi bu nekk derrière tout ça. si je les ai déjà identifiés. maanaam ñoom laa tuddee la meute ku ma xam dans si années yi passées yëpp xam nga ces personnes là il y a des personnes yoo xam ne dañuy dund si tarixa yi en réalité dañoo autoproclamé wu ay avocat wu ay tarixa ay dóorkat lañu waa toog muy dox lañu seen poche yi sàmm jéem a yëngal taalibe yi wax li nga xam ne mooy di daaneel di sos ak di wax dul dëgg sax ci sëriñ yi di utiliser jël ay boucs émissaires pour wane nous sommes importants nous veillons à la voix il faut ñu créer ay ennemis tarixa soo toogoon léegi wax benn wax bi nga xam ne wax bi arrangé wu leen léegi ñu ne kii ennemi kii tarixa bi lay xeex pour comme ça ñu mën a justifier seen existence en tant que défenseur de tel tarixa ñooñu ñoo créé mbir yëpp te man ñooñu yëngaluñu ma jigéen ñooñu soxna Astou doyuñu ma benn xëy. taxuñu may wax ñooñu ñu ngi fan. ñu ngi Sénégal gii wala ay nit la ñuy xam ne nit yu doyee di leen ñuy xam ne dañoo jarul tudd. ndax bu mu leen tuddee màggal leen waaye dañoo jarul dara. gis nga suñu mag ñi pour revenir à ñoom. modèle bi ñuy woowee taalibe mën naa jël ku mel ni Cheikh Ibrahim Niass bind na benn lettre bi xam ne mu ngi si Jawahir Rasaa'il muy wax kan mooy taalibeem li mu wax ci taalibeem. naka la war a mel man ba ma ko jàngee xool ko dama remettre sama en question ne man matuma taalibe nekkuma taalibe ndax dana taalibeem gis ko moo gën a jafe gis mercure rouge nekk taalibe suñu mag ñi c'est très très difficile ndax ils étaient dans un niveau bi nga xam ne soxna Astou yombul nekk seen taalibe ndax ku lay ñaax si jaamu yàlla woo la ci détachement wu àdduna woo la ci yar sa nafs woo la ci lépp lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon nga teg fa sa tànk Cheikh Ibrahima Niass dem na ba wax ne man Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu teggee tànkam ma teg sama tànk te foofu la woo ay taalibe ak ay toxam ne nekk leen sama ginnaaw li Cheikh Ibrahima Niass wax loolu la Seydi El Hadji Malick wax loolu la Cheikh Ahmadou Bamba wax Cheikh Abdoul Khadir Jilani loolu la wax ñoom ñëpp ñoo bokk benn langage ay taalibe Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañu sama langage li may wax lu leer la si ñëpp ñi nga xam ne ils sont de bonne foi ñëpp ñu jub ñëpp ñu ragal yàlla ñëpp ñu dëggu xam nañ li may wax te ils adhèrent à ce que je dis saay-saay yi kese ñooy jëm a créer te loolu mënul ñàkk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñu koy tuumal di ko sosal sëñ Touba El Hadji Malick ak Baye Niass ñëpp am nañu ñu leen tuumal leen sosal man sama sëñ Cheikh Ibrahima Niass demoon na ba wax ne di ngeen dégg ci man lu nekk ba mu des Baye ëmb na imagine toi niveau bu mu wax ne di ngeen dégg lu nekk ci man ba mu des Baye ëmb na. nga xam ne kon mais tey loolu xam nga wax ci penc dafa doy waar c'est-à-dire. nekk na ay peut-être révélation selon vous boo xamante ni da nga ko destiné woon à qui parce que bu nekkee architecture bi ngay wax je pense que il y a des autorités yu féetee foofu yoo xam ni est-ce que nekkul woon ñooñu nga waroon dem gis directement loolu ay taalibe loolu noonu pour le cas Touba taalibe Touba yi xam ne Touba lañ jokk gëm ko gis nañ ko leen nañ seeti kilifa yi wax leen ko mais yow demoo fa personnellement non man dama en passant maanaam ji nga débat boobu émission la ak Karim Xurum Xaq yow da nga ko waxoon noonu rek. non émission kese la woon émission la rajo bu Karim nekkoon Karim Xurum Xaq minuit 1h du matin on a parlé de la maçonnerie. En 2018. De l'infiltration des maçons dans nos lieux de culte que la Kaaba sax n'est pas épargnée nos tapis de prière ne sont pas épargnés même les chaussures yu jullit di sol des fois nga gis ay bopp jaabal ak ay yu bizarre yoo xam ne mais c'est des signes maçonniques yoo xam ne dañu ko ciy def dans si mbedd yi. suñu ruelles yi tous les artifices yoo xam ne architecte maçon yu mag yi ñoo gagné marché yooyu ils font tout pour mettre un symbole la maçonnerie ci biir fii Dakar sooy doxee ci ruelles yi am na fi symbole yu bëri yoo xam ne symbole maçonnique la donc pour dire que c'est destiné à conscientiser les musulmans ñu gën a toog bàyyi xel ni que saay-saay actuellement ñu ngi dugg léegi suñu biir ay juma c'est juste ça y a rien d'extraordinaire mais nag à toute chose nag di nga gis saay-saay bi nga xam ne leneen la ciy namm en réalité xam nga yaa ngi wax léegi débat yi li déclenché li yëpp c'est une conférence bi nga xam ne amul rapport sax ak mbiru tarixa yi bi nga xam ne li ma si soutenir pourtant képp ku nite te xam dara xam nga ne loolu mooy dëgg et c'est pas du tout une atteinte ni une offense au chef religieux
quand je dis que il faut ñu améliorer wala ñu améliorer intellectuellement la production intellectuelle suñu sëriñ yi loolu ça suffit pas que damay jël seen ay kayit di ko corriger man la aw ma niveau corriger sëriñ yi niveau bu ñu nekk man li ma xam tey ak as tuut bi ma am tey toog ci peggu sëriñ yi moo ma ko may est-ce que yaa ngi comprendre. mais nag en science tout comme en statistique dafa am ce qu'on appelle benn extrapolation wala benn travail sur l'inexistant damay jox exemple bu ndaw par exemple Cheikh Amadou Bamba Sëñ Touba Alaaji Malick Cheikh Ibrahima Niass Cheikh Omar Foutiyou binduñu textuellement sur les crypto-monnaies jamono bii xam ne jamono crypto-monnaie la ñu nekk. binduñu ci livre pourtant wala du ñàkk ñoom ñi am ci opinion léegi pour xam opinion boobu il faut ñu segg il faut ñu jël seen ay bind par exemple ne waxoon na nangam sur la monnaie wax na nangam sur la technologie wax na nangam sur les TIC wax na nangam sur tel domaine yëpp yoo xam ne qui se rapporte à li tabax tey crypto-monnaie loolu bu ñu ko jëlee boole ko mën nañu légitimement suñ ko dëxëñee mën a comprendre ne sëriñ bi su nekkoon fii jamono bii par rapport à sa pensée à sa doctrine ak li mu produit ci tel domaine il aurait eu telle position sur la crypto-monnaie lii kuy jàng statistique la njëkk jàngal maanaam une série statistique à 2 variables x y nga calculer variance yeeg covariance yeeg écart type yeeg moyenne yeeg yëpp. ba egg ci la droite de régression de x connaissant y day tax nga mën a anticiper benn variable bi bu dee xam nga benn variable bi li muy wax ni c'est un travail intellectuel waxuma ak dof yi may déglu man ñi jàng xaw a xam dara laay waxal c'est dama bëgg tam ñu comprendre te. moo tax est-ce que parfois aussi le langage est accessible. xam nga man ñëpp conférence laa nekkoon. j'étais dans une conférence intellectuelle ay borom xam-xam yu jàngee Makka Medina Al Azhar ñoo fa toog ay nit yoo xam ne daayira lañu ñun ñëpp ñooñu ay tijaan lañu man mii si boobu dama bokk si tarixa tudd naa sama sëriñ ci biir wax boobu et c'est une parenthèse en passant pour dire que il nous faut retravailler les écrits de nos sëriñ. ndax sëriñ yi ils ont donné des réponses à des problèmes yoo xam ne ñëwagul pour ñu mën a teg gis-gis sëriñ yi ci suñuy problème d'aujourd'hui ndax bind sëriñ bi sëriñ yëpp du ay wëy du kese pour di ko wëy nii di ko def ay chansons. c'est des réponses qu'ils nous ont données c'est des connaissances qu'ils nous ont léguées loolu il faut ñu jël ko mottali ko pour mën a am une lecture di ko continuer sur des phénomènes yoo xam ne loolu pourtant laa joxe exemple ne man Keynes am na sa pensée Keynes a une pensée qu'on appelle le keynésianisme mais des penseurs après lui ils ont fait évoluer et améliorer la pensée de Keynes. ñoo teg ce qu'on appelle le post-keynésianisme ils ont réfléchi sur des problèmes yoo xam ne Keynes fekkeewu ko waaye eu égard à la production de Keynes bu ñu ko jëlee tàllal ko def lu ñuy wax al bastu la ñuy wax bast en science islamique bu ñu defee bast dañu mën a xam nag Keynes su fi nekkoon tey jii par rapport ak taxawaay bu mu amoon si nangam ak nangam lii moo nekk taxawaay bi si tel domaine. D'accord. C'est la seule chose que j'ai dit nga gis ne am des gens de malhonnêtes yi nga xam ne alhamdulilah nag ba le peuple a compris. loolu la ma si delloo jukkal Sénégalais yi. est-ce que ñooñu comprendre nañ boo nee le peuple. Le peuple c'est vrai. mais ñi nga xamante ni ñoom nga doon adressé loolu directement. maanaam ñi nga xam ne ñoom la concerné muy communauté mouride bi est-ce que ki nga xamante ni moom mooy xalif bi amoon nga ay écho que wax jooju noonu egg na ba ci moom. par la suite naka la demee est-ce que jot ngeen déggante. wala dégg nga ñi mu. man waxuma ak murit yi ba mu waxee dama ne. ci architecture suñu sëriñ yi. non dama ne suñu sëriñ yi non man maa ngi damay yegal lii dama ne suñu sëriñ yi. dama wax suñu sëriñ yëpp laa wax. ne seen pensée dañ ko war a la dimension intellectuelle de production dañ ko war a retravailler. pour mën a génne des réponses à nos problèmes tey jii. d'accord foofu ñëpp nga waxal. ñëpp laa waxal. mais yeneen c'est que ay saay-saay yi may wax noonu kese ñoo jël mbir mi yëkkati ko ne kii suñu sëriñ lay waxal lu tax ma ne le peuple a compris man soo suivre campagne yi passé man j'ai été directeur de campagne malgré moi beaucoup de candidats sans programme sans idée. sans connaissance sans proposition seen campagne jour et nuit Cheikh Omar Diagne daa bañ suñu sëriñ yi daa bañ yoon bi daa bañ mag ñi daa bañ tarixa bi loolu nekkoon di wax gars yi pour andi adhésion talibé yi les talibés faale ñu leen moo tax man les talibés ont compris xam na ni man du ma noonu sëriñ si noonoo ma benn sëriñ noonoo ma tam benn tarixa man su ma waroon noonoo man saay yàqkat nekk si dëkk bi laa war a noonu te ñooñu sax talu ma noonoon teg ñoom. D'accord. J'ai vraiment des chantiers yu am solo yoo xam ne ci laay dox. ci laa nekk encore une fois ba ci bindu Serigne Touba yi
man quand j'étais à Liberté 6 fa laa dëkkoon. lu tax nga utiliser le peuple a compris parce que dafa am benn. le vote. waaw foofu laa jëmoon. le vote. vote bi dans donc beaucoup de localités yi xam ne on avait misé sur la campagne. Sur ma personne. mettre leen en mal ne kii mu ngi bokk ci tel mu ngi bokk Pastef waa Pastef ñoo ko nommé moom daa bañ sëriñ bi daa bañ sëriñ diw ak sëriñ diw il faut ñu sanctionner leen parce que gars yi relevé ñu ko nangam pour boobu dégluwul gars yi ils ont voté Pastef moo tax le peuple a compris xam nañ manipulation. donc loolu coow loolu amul benn impact ci électoral loolu nga bëgg a tënkee mbir mi. au contraire man dafa yokk électorat bi sax kon parce que électorat bi nu mu meloon en mars 2024 ak nu mu mel aujourd'hui en novembre 2024 mais ñëpp ñu même les aveugles xam nañ ni il y a eu un gigantesque bond en avant donc kon li ñu wax yëpp amul benn incidence ni impact loolu ça montre que le peuple a compris que manipulation bi ça ne passera pas donc te loolu alhamdulilah dama ci sant yàlla. ndax durant temps yooyu yëpp nga xam ne j'ai marqué cette pause là pour ne pas gêner c'est le peuple moo nekkoon di ma défendre je me suis pas senti seul ay nit yu nekk ci tarixa yi ay tijaan ay murit ay xaadar ñoo doon def ay vidéo di ma défendre nit ñi nga xam ne xaw ma leen xam naa si nga xam ne ay sëtu sëriñ lañu ñooy sëtu sëriñ yi nga xam ne ñoom lañu wax ne moom ñoom laa bañ te man ñooñu lu ma leen bañ ñooy génn def déclaration di ma défendre pour dire que kon alhamdulilah laa mën a wax donc la manipulation. mais personnellement comment vous l'aviez vécu. non man vindicte populaire boobu mën naa ko tuddee noonu parce que quand même coow li. yàlla dafa ma dimbali j'ai une force mentale bu extraordinaire man je suis maître martial donc man dañ ma travailler mental ba pare en même temps je suis soufi man dama am habitude di defar di liggéey dans le silence di liggéey sama ruux. donc man ay yuuxu ay saaga ça me perturbe pas du tout man jamono bu nekk benn affaire laay wax naka laay jéem a améliorer woo naka laay jéem a liggéeyal borom bi kontaan ci man naka laay servir sama dëkk ba sama waa dëkk gën a am tawféex maanaam lii man mooy sama ay gris yi nga xam ne su baak ngoon ci lii laay dox. man saaga xas je me dis toujours et dama koy wax toujours sur mes amis ma leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi mu àndaloon dañ doon xeex pour dëgg ndax man dëgg lay xeexal dañ doon xeex ñoom pour dëgg ci xeex dëgg boobu day gis ñi nga xam ne doon jël ay xenc ay épée ay lance di ko rey dañoo rey ay nit leen ko jam leen transpercer parce que il proférait dañ doon génnee dëgg di ko wax ñun suñu jamono bi on a la chance wala boog la malchance ñun fekkeewuñu xenc yi amul épée amul lance amul couteau ñun ay wax yu ñaaw ak ay saaga moo remplacer jam-jam yooyu waaye suñu ay jëmm soo ko joxee addiyee yàlla ala kulli xaal dañ la saaga nañ la xas loolu si yonent bi sallallahu alayhi wasallam la tàmbalee histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku xool taarix xool un peu siira di xam ni nga doon saagaa yonent bi di ko saaga di ko xas di ko jéem a rey di ko sànni ay xeer di toj kanamam pourtant kooku ki gën ci yàlla ñi yàlla bind. naka moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo amul loolu kon ñun ñii ñëpp nga xam ne ay soldaaru borom bi lañu di bëgg xeexal dëgg. di xeexal njub. wax dëgg yàlla waruñu ko am. léegi comme loolu leeral nga ko te régime bi bu ñu ñëwee rek commencé teg gouvernement bi teg nañ fi benn direction boo xamante lépp lu jëm ci mbirum religion. les affaires religieuses en tout cas. ci yooyu la ñuy yëngu. lan ngeen fas yéene def ngir gën a dëgëral kër yooyu nga xamante ni moom moo di kër diine yi. ak gën a suufeel. aussi yi nga xam ne yow bokk na ci li ngay xeex muy ay loge ak yu nga xamante ni ñi ngi fii ci réew mi. te saa su ne nga koy lim. est-ce que am ngeen ay chantier par rapport à ça. waaw xam nga waa gouvernement wu Dajjal mooy ñi nga xam ne ñooy xeex ñoom ñooy yàq adduna bi saay-saay yi dañuy tëju di xalaat di produire di am ay agenda de plus de 50 ans fa la ñu bëgg yóbbu adduna bi waxuñu ko ñoom si penc mi. ku leen bëgg a xeex tamit xeex bu durable et productif il faut mu am agenda ni moom bi nga xam ne warul nekk ci penc mi. ci xool comment éliminer ak comment neutraliser seen ay pexe ak seen ay jëf. ba ñu bañ a jeexital diine yàlla gi ak dëggu yàlla ji ak dëkku nit ñi maanaam ñetti dee yi daal jàpp naa ne dee yu ñu jar a sàmm la mooy dëkk bi diine ji ak dëgg bi donc aujourd'hui cette direction là dafa am solo te dafay wane. la priorité que le président Bassirou Diomaye Faye accorde à la religion. ndax bu fekkee amul woon direction au niveau de la présidence mu ñëw par décret créer une direction des affaires religieuses day wane déjà place kon bu religion am parce que le palais normalement c'est le lieu stratégique c'est le lieu de la vision maanaam foofu c'est pas l'opérationnel li ñu war a doxal ci biir ministère yi foofu ñu ko war a tënkee donc kon moom jàpp na ni diine am na wàll te am na cër ci réew mi
yemale ko ci islam kese mais affaire religieuse la ñu wax lépp luy religion te religion du benn kese dafa am place ci réew mi dañ ko war a sàmm doxal ko dimbali leen ñu am une bonne expression religieuse dans ce pays te loolu droit la c'est un droit fondamental nit ki di dund diineem ni mu ko yëgee fi léegi généwul moroom en plus de ça état dafa yàggoon marchandiser les rapports avec les religieux seq ak ñoom li nga xam ne yokku leen dimbaliwu leen. mais yi ñu daan jot famille religieuse yi. yi ñu daan jot ci màggal yeeg gàmmu yeeg yooyu. financement yi nga xamante ni. bu nekkee dañ ko daan jot. dinañ ko jot wala dina gën a yokk ak yu demee noonu c'est-à-dire lan nga leen di promettre sous le régime de Diomaye. man dama gëm ne famille religieuse dañoo war a am ndimbal l'État doit les accompagner et les aider waaye de manière transparente warul am opacité. man dama gëm ne assemblée loolu rôlam la bokk na ci loolu assemblée saa ñuy voté budget di ko voté ne police nañ ko daggal nangam nañ daggal nangam président nañ daggal nangam primature dañu war a ne nañ daggalaale nangam le culte au Sénégal ndax élément de stabilité la élément de cohésion sociale la élément la bi nga xam ne état ci war a def dara waaye de manière transparente le culte lii la am ni ñu koy séddalee chrétiens yi ñoo moom nangam waa Bois Sacré ñoo moom nangam jullit yi ñoo moom nangam. si biir jullit yi tarixa bu nekk lii nga ci am mu nekk lu leer yoo xam ne askanu Sénégal moo ko jox amul corruption amul tappale amul dugg si ginnaaw man lii laa gëm dama gëm ni lii yoon la te wareef la. li ma gëmul par contre nag mooy mbiru ci suuf mbiru xaama jox kii nangam di mel ni kuy jënd nit ñi loolu c'est pas normal loolu du yoon en tout cas day wax dëgg yàlla jàpp naa ne la direction des affaires religieuses incha allah dana nekk un pont entre les familles. ak les religions sax au Sénégal et le chef de l'État parce que am na rôle ak dayo bu ngand bu mu jox diine ak ngëm-ngëm ndax c'est quelqu'un de croyant c'est quelqu'un de très respectueux de la croyance des gens et nit la bi nga xam naa ne dina dimbali nit ci ngëm-ngëm ndax di nga Soxna Astu ngëm-ngëm man pour man mooy voie bu gën a gaaw pour atteindre la citoyenneté gis nga yar askan école c'est vrai que école dafa war a éduquer te école sax éduquetul école day instruire l'instruction la yor waaye éduquetul mais religion mën na éduquer waate te di nga religion buñ ko joxee doole bi mu war ba pare dimbali ay acteurs am ñu xam seen ay rôle ñu may leen une expression noble de li ñu bëgg doxal nañu yar ay taalibe yoo xam ne ñooy gën a nekk ci yoon que citoyen nañu yar ay nit yoo xam ne du ñu yàq yi fu jàmbur du ñu tooñ jàmbur du ñu sàcc yi fu jàmbur ndax ku ñu yar si diine tàggat ko am na yu bëri yoo xam ne du ko def. ñi nga dëkk bi nga xam ne dañ koo sanc defar ko ci diine. am na beaucoup de fonctions yoo xam ne yu police ak nangam seen liggéey na wàññeeku ñoom ndax suñu yaree nit ki ba yar bakkanam kese kooku day muccoo pare muccaaleel fi mu nekk man loolu mooy sama vision de l'affaire religieuse. fan nga toll ci sa projet la sax xaw ma bëgg-bëgg rek boo bëggoon muy lieu de prière boobu nga xam ni da nga ko sàkk woon ñu def ko foofu. non muy avancé. ça avance. boobu itam indi woon na coow de. saay rek ñoo siy coow. man gisuma pourquoi jullit di am jafe-jafe bu ñu nee bëgg nañ ñii liggéey. parce que dañu pays laïque la ñu nekk. waaw mais pays laïque yëpp am na ay lieu de prière Côte d'Ivoire pays laïque la dans le palais bu Gbagbo sax bu Ouattara mais y a une mosquée. est-ce que am na fii. Gambie bi ñu jege mosquée est-ce que doon par exemple lieu de culte rek ci biir. Gambie bi ñu jege. am na mosquée. Mauritanie ci palais bi am na mosquée. président Turquie bi mu demoon nii bu ñoom Erdogan du ay kër jur kese fa nekk am na mosquée ci biir palais bi maanaam loolu c'est pas un débat. c'est damay wax ni les gens dañoo ñàkk xam-xam ñàkk culture ba nga xam ne on fait des débats yoo xam ne amul solo jullit yi fépp fu ñu tese fi ñu nekk nii jumaa la si ñun yàlla dafa def inna allaha qad ja'ala al arda jami'an masjidan maanaam al arda jami'an masjid la pour ñun ñi ay jullit donc jullit mais nag coori mooy organisation kese la pourquoi des gens qui travaillent boo demee dans aéroport bi sax soo fa demee di nga fekk on a aménagé un lieu de prière bi nga xam ne ñi fay liggéey jarul ñuy génn taal oto dem fu sori pour julli. kon mi ngi avancé yéen a ngi koy. bu baax kay lépp li ma dëgmal. bu ko doxal incha allah man ay waxi ñetti nit saa yi vraiment yëngaluma